Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor ay góor dëgg la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale kan ak kan ñu ni Papa Boy Djiné doomu Géejawaay doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall doomu Grand Yoff ndaanaan bi champion mbokk yi combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Fally Seck maire Ross Béthio combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Lo ak Boy Malika yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lengs George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson ak yeneen 6 combats ci bésu le 8 juillet mbokk yi Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu béggalante ak amateurs yi moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR établissement Touba Darou Rahman Albourakh automobile Jus Nouroula Tampico King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu kon gars yi rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale ñu ànd ak Sam Production. loolu moo tax ñu gën a mobiliser wu ànd si ak suñu grand nag ñu nekk ñoo xamante ne tamit wax dëgg neex yàlla ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax amuñu seen fay ginnaaw gars yi wax nañu lépp lu waral moo tax itamit boo répété rek day xaw a guddal kii bi comme yàgg nañ fi ñu xaw a yemelal foofu rek di kontaan si ñëpp di jégalu ñëpp waaw. ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp surtout ñi fi teew waaw di rafetlu initiative bi ndax lii waroon nañ ko def bu yàgg. mais yàlla mu ngi koy soog a def tey mu jot waaw daanaka li ma waroon wax yëpp gars yi wax nañ ko mais rafetlu naa wax bi waaw kontaan naa ci bu baax a baax a baax waaw fi ma bëggoon jeexalee rek mooy li tax ñu def assemblée générale bi association bi mooy dafa am lu bari luy xew ci làmb bi te ñun duñ ko mun a fajal suñu bopp donc nii rek la ñu mun a def pour di mun a faj lu bari ndax des fois da ngay gis ñu sanctionné mbër ci loo xam ne du yoon des fois ñu def mbër loo xam ne du yoon des fois mbër gaañu duñ ko mun a ketal duñ ko mun a defal dara exemple ci Kase Mbuur ñoo ñëpp ay champion lañu woon Birama Seck am problème ci làmb te kenn mënu leen jàppale kenn mënu leen soutenir mais yaakaar naa suñu association bi dina tax ñu mun a faj lu bari daal waaw maa ngi ñaan yàlla daal mu jàppale ñu ba lépp luñ ciy mébét daal yàlla sotal ko waaw man daal loolu laa amoon lu ma wax pour gàttal quoi ndax daanaka li ma waroon wax yëpp gars yi wax nañ ko waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. maaleykum gannaaw ma sant yàlla julli ci yonent bi maa leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. di leen jéeglu nag ci yéex a ñëw bi mais xëy na du jikko jamono la ñu tollu jamono yoo xam ne xëy na ku ne am na xar boo rey am na xar boo jaay ma toll ci nag ci jaay xar te xar yi mënuma leen fa bàyyi te oma ku ma leen fa bàyyee di jéeglu bu baax a baax nag ci président ndax boo nuyoo rek jeexal nga yëpp président Gaskel Jammeh nuyoo caak fa nuyoo mbor yi nga xam ne nekk nañ fi yëpp yéen journalistes yi ma nuyoo bi ma teg ko ci loxoy Abou Ndour di leen baalu ak bu baax a baax boo gisee ni ma ñëwee xanaa dama xaw a jéeglu rek lu ñu fi dajale nag lenn la rek ab mbir moom boo ca bokkee te boolewuñ la fan la war a boole boo ca ñëwee da ngay am kersa boo ñibbi da ngay am kersa lu waral nii nag yàgg na lool ndax man mi xëy na peut-être rek dama gis keroog bu ñu recevoir palais ki nga xam ne moo jiite wax ji muy suma papa Bekay Mbaye ak Malick Thiandoum bu ñu commencé wax ci waxu mbapat la ñuy njëkkee mbapat digganteeg président Macky Sall mbapat digganteeg président Ablaye Wade kon nag dama yaakaar ne boo njëkkee mbapat te mbapat ci bëre simple lañ ko xamee boo jox kaddu ci làmb moom ci monde de la lutte am naa yaakaar ne ki nga xam ne moom la ñu woowee mbapat war nga cee tànn kenn ndax koo tànnee kenn tànn nga ñëpp jiital ko ci wax ja mu njëkkee nag ca wax ja ci sama xel bu gàtt bu ñu waxee fa waxu mbapat ba pare waruñ ne nag bu dee at tuuti sax ordinateur bi nga xam ne moo yor drapeau bi temps yi passé te ñeneen di ko doon yor waroon nañ ko woo nag mu njëkk a taxaw nag ci kanam président ci sama xel bu gàtt nag taxaw nag wax ñu xam ne mbapat bi nga xam ne bu ñu recevoir 2008 bu ñu fa njëkkee foofu ne Ablaye Wade bu mu njëkkee jël parole ne sama papa amoon na bëre amoon na mbër ñu ne ko sa papa naka la defoon ba am mbër
mu ne ko dama wàccoon fii rek tout sax pour ma gàttal wax ji nekk fii rek dajeg bëri tubaab buy def armation mu ne tubaab bi ñu ne ma kañ def liste sénégalaise nee na tubaab bi dëkk ne ma ne saraax dugguma ma roof ko galgal botti ko ne ko géng loolu du mbapat gaa yëpp tàccu bu ñu fa jógee ko suur boobu bu ñu fa jógee ko ci la ñu wax ne Macky Sall bu wóoree Ablaye Wade ndombo mu ne dama koy sukkar bi loolu du mbapat kon nag mbir bi nag bokk nañ ci de xam nga bokk nag te boolewuñ ne day am ci mbir nekkul dañoo bëgg a bokk de ñun dañoo bokk ñun dañoo bokk gaa yi xëy na kay dafa am foo xam dañu faa boolewul te mbir boo ca bokkee nag te boolewul la ca booy dem da ngay rus booy ñibbi da ngay rus gaa yi xool leen ñu dañoo bokk pourquoi ça gaa yi bu ñu demee football ak basket ak feneen bu ñu ñëw fii gaa yëpp gàttandu leen te saa waay ren rek nag xanaa ma ci ñaan Sénégal yëpp ren rek la médaille yi bari fii nag xanaa mais fii ñun chaque jour bu ñu demee dañuy gagné le meilleur affaire ligue africaine lu tax nag léegi nag bu ñu ñëwee suñ gëdd yooyu duñ ko mos a am dañ ko war a am lii nii nag mbër yi xëjuñu fii mais dafa am loo taxawal fi ñu taxaw nii sax am na lu fi njëkk a taxaw ndax fondement moo njëkk a taxaw ay ñoomeen lu ñuy kuulee doog a ñëw ñeneen ak ñeneen doog a ñëw fondement bi nag mooy ñii ngeen gis nii parce que néegu ñax sax boo ko taxawal sax dafa am loo njëkk a taxawal mënuma ko wax ci wolof mooy loolu taxaw ci boppu ja pour nga daaj bant yi néeg bi doog a taxaw nga doog a indi ay gattax ak ay ñaxi ñoom seen ñii nag ñooy yi nga xam ne xëy na ñoom ñooy fondement bi mais xam ngeen ne mbor yi xëjuñu fii moo tax ñu yemale ko nii pour am lu ñu conquérir bëre simple nag boo ko waxee tax ñu ne olof ba bokk ci de deet bu ñu reeroo bambara ngi ci soosee ngi ci xanaa bokk say te nga bokk te bëggoo bokk boole sa bopp ndax fii nag boo fi gis gars yi nii ñii am nañu licence bëre door xam na ma ko amee luñ leen ci mitti kay mooy moo di ne ci bëre simple bi nga xam ne ci lañ soxee ko ñu jaar ci def ci lu rëy bépp si ni ki tey mosuñ cee gis seen bopp nañu wax dëgg bi nag bañ a raayale wax ji ñun dañoo sonn ci mbir bi te dañuy bañ nag lu ñu daloon dal suñu set yeeg suñu doom yi di ñëw nii ñun nag saa waay waxuñ ñi dañoo xeexuñu kenn nag pour wax ji gën a leer mais nag cere ji moom bu baasee amee lépp am te boolewuñu mën nañoo xëy man nag te bu ñu xëjamee lay nag ah saa waay nañ waxante dëgg nag ku tëbi ci ñeex bi tëbi ci cere ji yaakaar ne nooy na boo sexee du neex kon nag te ñu boole ñu naqaruñu mbir meilleur de fair play mooy par simple am na ay député ak ministre yoo xam ne dañu yor sax seet alsi bi boo leen waxee nañ dem lamb bëre door nañ waxante dëgg nag million fa la gën a bare mais lu tax ñoom nag ñun na suur daal ñun daal vraiment fu ñuy toogee daal duñ ko yëg ñun yëkk bi sax ci à côté lañ ko yëgee te ñu war ñoo yekkal war ñoo séddale mais ñun dañuy toog ba pare nag ba séddale ñëw ci cat ba la ñuy doog a yëgee boo gërëwul nga dem bokk ci ñi cay mos ma jeexal nag ci séeréer langue nationale def ci am solo ndax langue nationale la boo gisee ñu kër ko ah sawaay kenn moomu ko ci su may nettali dañuy dajewoon fu ñu daan xam ne kee day jaay gerte kii jaay sump te mën ñoo waxante ci la ñu kër yi olof pour ñu mën a jaayante seen biir mooy war a langa wolof o foog la seereer mexe sim naan na paax a paax to gid maa nun to yaakaara nun am président Ablaye kii président Ablaye Diop lu mu fi wax léegi rek dafa am solo man de fii de man maa fi gis mbor yi ñëw fii di bindu fii ku ne di bindoo 1000 francs mu ne du ko def mbor bu daan mu ñëw jox la sa 1000 francs ci cumukaay kooku mën a dindi na nga wax ma ne lii amu fi nekkal sa bopp nag ak nekkal lambu ji dafa nekkul benn ñoom caaka fii lu mu def ci mënatu def lu ko raw kii nii keene mais nag mbir bi nag dafa bëgg a soof nag ah du noonu dañoo sonn ci mbir mi di gid maa fop sant a fop falay fee koy felee a refa nga falay fee jega ka xejem na man mi maa ko engagé sa bopp nag mi engagé un xooxes parce que o kiin bo rokaan tig koy koo jega te kaw engagé wa bu fekkee dañuy wax ne soirée dafa am fee nga dem ci soirée ba nag loo ci jàll nag saa waay assumé ko moo tax wax ji nag kenn wax loowu ma ko man maa ko waxal saa bopp man Adama Diouf damaa yàgg a wàcc fii ci réew mi nag saa waay te mënumaa gis saa bopp nag bu ñu woo gars yi nag saa waay gars yi sax si gars yi lañ bokk mais dañoo boolewul nag mënoon ci ma cee wax
sama xol ci neexul nag dama wax dëgg ci yàlla tax merci beaucoup kontaan naa paax a paax nun kene na autorité ke koy mais xale yaa nuune xajim autorité pulaane autorité olof nun fop nu anday keke i mbiya mene ke ɗom na in ten ref ten refu ye kooroxe Diomaye ko ga'a meno xana maaf ren mene ba ref au top comme Adama Diouf bu muy accident de état accident à 2008 wo ndox hôpital may ge'ima lo xa fi'anama social a ku fi'anama social fo to layamo ten celanga foges to yoon tooguma ñaan fo yeng ka doy tige xewanga bo o ref teen fi'a carrière bo mawto fadna jog doga jeg nga o leŋ waage jeg silma i ndam kene i mbi'iran pour poos in i mbi'iran i njega ka i cooxitna pin ke in nda ka i ci'in koy ka andoona yee fop me ngaay ba mat toog fa wene ka ngaay ka wene ndefa langa le we ndef na langal ten a mbogu a ndefanga teen ba njeg tolof tolof koy ka i mbug ndama den o ɓay bo o kiino kiin a ga teen xooxof ndaxte ko jeganga ndawal moku o xooy ke jeg ñangkatang o jowanga yuɓaneen ta ga teen xooxum a waago gen fo wo mo reta o yoonnuwangan te yoonong kene ref falay fe ndimle iro in ndimle a qoox nuun merci beaucoup nu njegalaam paax a paax andaam ke layma leŋ layirana laya nu mbaasata aleykum wa rahmatullah mbooloo mi maa ngi nuyu képp ku fi teew ci sa tur ak sa sant di nuyu suñu mbokku TV yi di leen ziar bu baax di nuyu suñu grand yi fi nekk yëpp ñoom Abdou Waxal grand Abdoulaye Diop ak suñu jigéen bale muy kii Josephine Mbassa waaw di ziare sumu mbokku mbër yi yëpp di rafetlu li ñu fi dajale parce que lii dafa nekk lu am solo lii pour man waroon na mën a am parce que làmb dafa toll woon foo xam ne mbër day taxaw du xam fu mu mën a taxawee bu ñuy wax association bu ñu amee association am suñu kayit suñu xol yi nekk benn lu Boy Faye bëgg ma bëgg loolu li ma yéene sama bopp ma yéene ko Boy Faye defe naa loolu dina ci am solo trop te day tax ñu yegg fi ñu war a yegg làmb nag fii ku fi taxaw tey nekk mbër dund nga ci làmb loo xam ne doo ko fàtte ci ñu neewal la doole nga dem fenn ñu neewal la doole wala nga dund loo xam ne parce que mbër nag day bëri rek mais mbër man damay wax mbër amul doole parce que am na loo xam ne boo ko defee loi bu dalee sa kaw parce que mbër règlement yoo xam ne am na ñoo xam ne jànguñ sama genre yi am na règlement yoo xam ne xamuñ ci dara da ngay jóg ñu ne lii ak lii moo la daane te doo xam foo ko mën a jooytoo lii nag bu amee mbër yi booloo def benn association. maa ngi leen di nuyu borom ak santam di rafetlu jeetaay bi dinaan nag kontaan bu rëy laa am ci lii tey parce que lii moom daa bokk ci li ma yàgg di mébét daa woo naa ci Caaka Faye mii ak Mamadou Ndiaye bale waxtaan ceeg ñoom ndax lii lu waroon a yàgg am la xëy na rek tey la koy la dogal comme am na nag lu koy dëgëral laa bugg a wax Abdoulaye Diop wax na fi léegi ñaari association pour mu bañ a am góorgóorlu leen ba yemale mbor ma nekk Saalum ak mbor mu nekk Dakar seen kii bi aussi bureau bi fexe leen ba bàyyi Grand Mbagnick mii jël rakam ba topp ci moom bu ko defee xale yi gis seen bopp parce que buñ ci gisu seen bopp rek fippu ut beneen association pour loolu bañ a am nag yemal leen kuy def raw gadu ak kuy def poids lourd ku ñu fal aussi bul demee pour ñu gis la wala pour ñu lay dégg xamal ne mbooloo nga fa nekkal ngay waxal mbooloo di doxal mbooloo te nag yéen man de woote bu ma gis muy woote jàmm du ma xaar ñu woo ma luy defar moom du ma ci xaar kenn te lii defar la ngeen góorgóorluwaat te xam ne làmb comme li may wax chaque jour tey ñi am ay milliards ci làmb yéen ne ko gën a mérito ba léegi mosuma gis lutte avec frappe mbër bu nit kontaan ba di ko baatare mosuma ko gis stade mais lutte simple nga gis mbër boo xam ne day bëri nit kontaan ba jox ko leen ci fasam dem ñibbi te du ko tey parce que loolu mooy dëgg lutte simple mooy dëgg bon nag comme yéen a ci nekk te yàlla dogal na lii tey dëggal leen ko bu ngeen ko dëggalee mu dëgg bu leen mere kenn buur kayit la xam te amu leen kayit bon que mënu leen considéré chaque jour mooy li may wax man balaa maa contesté kenn damay nekk ci li ma leen war a nekk ba pare tey fu mu toll nii tey bu lii sosoo tey ngeen am kayit yi ngeen war a am bu ñu leen woowul nag voilà ngeen doog a xam ne war nañ leen a woo
mais kenn mënu leen woon woo parce que xam fu ñu leen di woo doo jël sa téléphone di woo Gaskel di woo kee dajewul leen kenn xamu leen fii nag comme que xas ngeen commencé lii da leen déglu tey te attention nag buur bëggul ñu dajaloo gis ngeen lii buñ koy gis tey di fexe lu leen fi wale gis ngeen ko ci lit afe farab bi nañ fexe ba beneen association juddu seen biir bu ko defee ñu copte ñu war a copte ñu mun a copte di leen neexal di leen ger ñu leen di contre jamono bi ñu nekk dajaloo def ci jafe mbooloo def ci jafe wax ci jafe-jafe moo tax lépp loo ci organiser fondement ba na dëgër na nga xool li ko war a yàq yépp nga encadré ko balaa ngeen fay egg wasalaam ngeen jégal ma. Samba Yané Ngane Ndiaye laalee baaxu góor ay góor dëgg la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale kan ak kan ñu ni Papa Boy Djiné doomu Géejawaay doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall doomu Grand Yoff ndaanaan bi champion mbokk yi combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Fally Seck maire Ross Béthio combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Lo ak Boy Malika yéen bu 10 jàkkaarloo fa ak Lengs George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson ak yeneen 6 combats ci bésu le 8 juillet mbokk yi Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR établissement Touba Darou Rahman Albourakh automobile Jus Nouroula Tampico King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni moom mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu kon gars yi rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale ñu ànd ak Sam Production